benn nga bëgg te xamoo lan mooy dëgg-dëgg mbëggeel yaa ngi koy yëg mais xamoo ko mais li gënee dangereux mooy dafa am lu ñuy jaawale mbëggeel te loolu du mbëggeel walla mooy bëgg sa bànneex du mbëggeel bëgg sa bopp du mbëggeel jom ak ngor ñooy ànd waaye bëgg ak yëg ko mënul nekk lan laa bëgg a wax li may wax dafa mel ni maa ngi wax olof mais leerul pourtant mu ngi leer nag ok mais boo ko gënee faram fàcce comme ni nga ko xamee yow ni nga ko mëne xam nga tey man ma bëgg mbës di ma invité ma bëgg di wax ak mbës ma ne yéen ñiy seetaan live bi kenn ku ci nekk na partager live bi ci statem kenn ku ci nekk partager ko 10 personnes nandite day def yëfu nante mais da ngeen ñëw rek toog du ngeen tapote foog ngeen ne da ngeen rëy pour tapote du ngeen mayee kër du ngeen partager def ko seen statut wàññiwu leen dara ku ne na partager yóbbu ko ci statem def ko fa ku partager maa ngi koy gis Sophie Diop partager na Magisu Adama Diop Atlanta Evans Limenez Marina Diallo yéen a ngi partager maa ngi koy gis lii la li sëñ bi di wax dafa valable foofu valable fii waaw am leen jom da ngeen koy partager seen statut leen neex leen kase la toog fii sëñ bi di ma dal ngeen di am ngeen di jël plaisir kese naan ay wax nga dëgg vraiment ndax nga sañ koo wax di seytaane sa nit boo ko amee muy toog di la bégal danga ciy jàpp noo ciy jàppee jëlal copier lien bi yóbbu ko sa Facebook dëgg yóbbu ko sa TikTok wàññiw la dara waaye soo ñëwee rek toog li ci gën a bon nag mbës mooy dañuy def seen casque yi teg téléphone bi na di ree rek dëgg la te soo waroon a dem ñu ne la toogal waaye yow ak sa yére bi mel ni boîte de nuit war nga koo tekki yow yi ku wax ci lii wax ci lële de l'illustrateur maa ngi lay nuyu madame Diop maa ngi lay siyaar Antamor yéen ñëpp bëgg naa leen ma ne ñoom ñii di dëggal naan sëñ bi nga sañ koo wax ak lu ne ñu wax ko ni ñoom amu fi jaaykatu tisi ak ay ñawkat ñu waxtaan ñoom seen biir kiy joxe tisi bi kiy ñaw bi ñu yónnee ko mais dañu respecté wu su fekkoon sax yow da ngay jéem a sañse tuuti ñu ne suñ waa ji dee génn na ci mbubb boîte de nuit bi tenue bi léegi mu ngi góorgóorlu xaaral ñu jàpp mais nii nu ñuy jàppee xanaa xamoo sénégalais kay ma wax la dara ci ñoom du ñu may ko amul dañuy dolli ko am mais boo bëggee ñu lay defal da ngay commencé sañse di matt géej gi bañ naan mbës sañsekat la dañ lay dimbale mais nii ku lay jàppale wér kii nee na mbës mi 3 mètres ñawal na ko xeeb na la nag kii xalaa 3 mètres moom dama ciy tëj ñu dem màkk dem aji ma ne ko kii xeeb na la nag tët sama gàttaay bi nag gaa yi yëpp nañ ma ci loolu daal mais yaa ngi woon fu baax ci mbëggeel bi